Ndeye Samb laa tudd. ñu ñëw fekk la fii si Mosalik si nganuk sëñ Mountakha bi noo ko dundee yëg-yëg. bég rek bég lool bég daal daa mënta passé bég waaye bég nañu lool di ñaan nag sëñ Mountakha Mbacké yal na fi yàgg ca wér yal na ko fi yàlla bàyyi téeméer yu commencé tey ci barke Xaadimu Rasuul ci ànd ko wér bég nañu lool barke Xaadimu Rasuul mbooloo mi mu dajale fii sëñ Touba doon ko am ku dul sëñ Touba rek mënu ko ñu sant bu baax nag suñu waajur yi ñu booleeg Serigne Touba di leen ñaanal yéen gudd fan gu ànd ko wér di ko ñaanal ñëpp bég nañu lool nag bég rek a tax mënuñoo wax barke sëñ Touba. ñu gis leen ngeen def seen ay bernde yu macha allah yu murite sax ñëw indi ko fii looy wax lan ngay wax rek ñi dajale ak ñi ko toog ak ñi ko joxe yëpp. xanaa di leen sant rek di leen gërëm di leen ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ko wér góor ñi yàlla boole leen ci milliardaires yi Xaadimu Rasuul yi ak jigéen ñi barke Xaadimu Rasuul te jubale leen ak seen borom kër te may leen njaboot gu barkeel gu nangoo doonub taalube ndax taalube rek am solo loo fi am rek saay-saay am na ko ginnaaw taalube bu amee milliard saay-saay am na ko bu amee ay étage ku nekkul taalube am na waaye taalube rek koy am yal na leen ko yàlla defal ko mboolem jullit gën nañu lool barke Xaadimu Rasuul. fekk la ci waañ bi yëg-yëg bi ci génn sëñ Mountakha. waaw sant yàlla rek di ci yonte bi sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul moom nu yàlla jagle ñu liggéey Serigne Touba kon ñoo ngi sant bu wér a wér a wér ñaan sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu ci wér waaw. waaw macha allah waañ bi démb ba léegi depuis démb ba léegi ñoo ngi ci liggéey bi démb lañu yendu marché fanaan ci waañ yi ba bët set tëddunu daanaka macha allah bi yàlla di wàcce xéwal suba teel gi ba fekk nañu teg ci ni bay waaji sóor xam nga ni kon nelawuñu kon te lépp ñu liggéeyal Serigne Touba rek waaw maam nag moom ku ànd ak moom da nga liggéeyal Serigne Touba ñoom liggéeyal Serigne Touba rek la xam kon ko yàlla boole rek muy ànd ak moom da ngaa war a sant yàlla waaw ndax da lay dugal ci biir liggéey bi waaw loolu te loolu cant la yombul. ginnaaw bi ñu ubbee Mosalik ba tey sëñ Mountakha mi ngi fi doog a ñëwaat tey jii tombeek Ndakaaru metti insécurité am fi lan lañ ci mën a jàngatee. waaw sant yàlla rek bu baax a baax a baax a baax ndax sëñ bi moom buñ sañoon chaque jour mi ngi fi ndax asalem am nañ loo xamante ni xéewal la waaw ndax jumaay Mosalik moom dañ ñaan yàlla rek sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu ci wér a wér balay sa buy sëñ Mbàkke Maram dañ ko ñaanal mu yàgg fi loolu ci wér. sadid lisani nawir jana magal leen Serigne Touba safil amana wasil bana zazada day ñoo ngi lay fay. waaw ñu tase ak yow fii fekk la ngay indi ay xeewal macha allah sa yëg-yëg ci bis bi noo ko dundee gan sa waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla juyant bi sant Serigne Touba suñu yaakaar tey ëllëg bisi moom day moom wax dëgg yàlla day bis boo xam ne murid yëpp lañ ko defal ñëpp murid yëpp kontaan li ci waaye def sax da nga koy xeeb ndax yéene nga lu ëpp lii bi loolu wéy itam yàlla dafa def soxna si ñu gis ko mu am Pastef di liggéeyal sëñ Touba lu xew ci yoonu murid bi mu def ci dooleem ak alalam du tàyyi du sonn yàlla boole ak sama soxna saa bu tey suba la xëy place am woo ko muy soxna Caaj Fay ne ko kaay jàppale ma fu mu dem bu sañoon du geesoo gis ko si ginnaawam moo tax man tam lu ma am ma yéene ko di ko jàppale lu mu def itam lu mu def bëgg naa ko caa jàppale ñii ñëpp samay jarbaal la ñoo ànd dajale li ñu am ak li ñu mën ak lépp jox ma ko man mi seen nijaay ne ma jàppale ko suñu soxna si nga xam ne liggéeyal sëñ bi rek la fi nekkee. moom daa baax rek soxnaam ca sama poroxaan moo yor sama waañ yàlla dafa boole ñu war ànd caaj bi moom jox na ko sëñ Touba bañ def ko président daayira sëñ Fallu ci marché bu yaabu soon wala muy caaxaan kenn du ko def moom daa baax rek waaye sëñ Touba nu boole sëñ Touba du kum neex nga liggéeyal ko de mooy tànn ay nitam yoruma dara ñu laa toll waaye nu ma songu daan ko. xanaa sant Serigne Touba rek di sant rek di wax ne nu mu tuddati sëñ Touba moom amul morom lu ci waaye def lu ne rek yaa ngi dégg taw féex la di ñaanal yàlla Cheikh Mountakha mi yàlla bàyyi ko fi ba ci kanama kanam ñu ngi sant rek jërëjëf sant rek suñu xol daa sedd guy mënuñoo wax waa. sant Serigne Touba bu wér sant Serigne Touba bu wér bam ñu boole ci yoon wi ñuy sant sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér di sant mboolem ku fi teew rek di ñaan yàlla sunu mag ñi sunu yaay yi
suñu borom yokk leen ba nu yëg ko yàlla bu suñuy mujjantalu teewaay te lépp lu nu ñaan ci bis bi yàlla na ko Seexul Xaddim nangu ci barke Seexul Xaddim. ginnaaw bi ñu sante yàlla junni ci yonent bi ñu ngi sant Serigne Mountakha Bachir mi nga xamante ne nii moo waral lii yëpp tey ndax daanaka rek mi ngi mel ne julli géej gi fekke wuñ ko mais moom misaal yooyu la ñu jox sëñ Mountakha nag moom misaalam dafa neex a xam parce que bi mu ñëwee rek dafa xëy taw lépp sedd guy nit ñi si kaw oto yi leen doon julli maam Diallo Gueye macha allah togg berndeel yu bëree bëri Gueye moom jaam ak sang la parce que yaayam ak sam papa ñoo bokk ndey ak baay maa ngi koy ñaanal nag yàlla may ko mu dund téeméeri at yu teg ci barke Cheikhul Khadim yàgg koo berndeel ay ati at. ginnaaw ba mu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba di sant sëñ Mountakha mi ngeen xam ni mooy Serigne Touba tey ba li war a jataay bi nag ci sëñ bi ñëw gane si ñu Dakar moo war a jataay bi di ñaan yàlla sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér ñun nag dañu jóg rek ngir jàpp ci liggéey bi ndax sunu yaay yi di maam Diallo Gueye ak mère Ndeye Samb ñoo ñëw indi fi ay xéewal yu baree bari ñu jàppale leen nag vraiment dara manqué wu fi dañuy ñaan yàlla na sunu yaay yi yàlla nañ fi yàgg te wér yàlla nañu yàlla jiital kii bi yoon bi dama mënul wax ndax dama bëgg waaye ñoo ngi sant yàlla bi nu yàlla defee ñuy murit ñuy jullit ñoo ngi ciy sant yàlla. abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa yi bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.